bëggoon nañu laaj Chérif xalaatam ci avenir u Sénégal waaye it ci taxawaayu li nga xam ne rek moo di tarixatul xaadiriya muy Sénégal ñun gis nañ ne ku bëri projet nga ci Sénégal ci tarixatul xaadiriya waaye appel bi nga xam ne def nga ko fii ci Nimjaat yan démarche la ñu mën a xaar ci yéen ci ak état wu Sénégal bu bees bi jëm ci Nimjaat ak ci tarixatul xaadiriya Sénégal. li may asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. li ma wax ci changement bi am Sénégal mooy sant ci yàlla waaye sant askanu Sénégal ndax du mouvement du personnalité politique moom moo am ndam kese askanu Sénégal moo wone boppam wonoon na ko sax bi ñuy fal président bi fi bàyyi ko mooy Macky Sall ndax dañ ko sonal ñu sotol ko waaye dafa mel ni ñu ko wane dégguñu ko Ousmane Sonko ñëw ak ay xalaat ak projet liggéey ak jub ak jubbanti mu wax ak ñoom ñu dégg ko waaye mu wax ak ñoom ñu gis itam lu mu ci daj ñu sotol ko sot boobu nga xam ne dañ ko sotal moom ak ñu mu àndal wane ni peuple Sénégal am na hauteur boo xam ni kenn mënu ko noot kenn mënu ko dellu gannaaw mën nga jaar ci seen kaw rey leen mën nga leen tëj mën nga leen def lépp waaye du ñu dellu gannaaw kon peuple Sénégal moom laa jëkk a sargal moom laa jëkk a ñaanal ba pare wax ni leader Ousmane Sonko lu mu daj jar na ko ndax génn na Sénégal ci loo xam ni bu continué woon Sénégal ak sous-région bi yëpp dootuñu tekki dara waaye pas-pasam ak ngëmam ci yàlla ak muñam ak xam fu mu jëm ak lu mu jaay askan bi ba ñu jënd ko ni amul kenn ku ko mën a dellu gannaaw loolu moo ko indi moom ak ñi mu àndal yàlla def ci pexe yi ñuy def te yàlla ànd ci ñu indi Bassirou Diomaye Faye pour mu nekk plan B loolu ñëw na yàlla def na ko yàlla matal na ko li ma leen di conseiller nag ñetti mbir bi ci jiitu mooy entre ñoom ak seen i nitu bopp na ñu jéem a aaru xadd seen bopp sàmm seen bopp aar seen bopp ba kenn bañ a fexe ba def ci seen biir divergence bu mën a doon te nit ñi am nañu capacité intellectuelle am nañu volonté am nañu pexe boo xam ni lu nekk ak fu nekk dinañ fa jaar waaye am naa yaakaar ne ñoom xam nañu lu ni mel ba tax na dinañ ko moytu comme li ñu moytu safar beneen bi ñu ngi leen tuumaal ni dañu contre chef religieux yi ak sëriñ yi te loolu mënul nekk mënoo wax ni damay gérer Sénégal nga ni damay contre kilifa diine ndax kilifa diine yi seen militantisme lu wuur la lu sax te yàlla tax te pas-pasu politique ak gëm-gëmu politique bu jëkk amoon na tuuti waaye léegi amatul amin bu am solo kon nañu xam ni ku bëgg a jël yor Sénégal il faut que nga jéem a ànd ak kilifa diine yi ci li jaadu ci li mën a nekk ci li baax ci réew mi ci li baax ci askan gi kilifa diine yi itam war nañu xam ni ku ñëw di defar il faut que ñu jàppale ko il faut que ñu comprendre jëfinam ak waxinam pour situation yi mu mën a changer muy deuxième troisième bi mooy ñu ngi leen tumaal ni dañu contre occidentaux yi
yaakaar naa ni ci seen maturité ak seen xel ak seen dal ak seen xam-xam loolu du tax du nekk seen jubluwaay li nekk seen jubluwaay moo di lii occidentaux yi rawatina France doon jaar ci kaw sénégalais yi ak seen intérêt ak africains yi war nañ ko dàkkal te bu boobaa wax nañu dëgg war nañu am partenariat bu leer nañ boo xam ni kenn ku ci nekk di nga ci génn waaye tëdd rek ñu jaar sa kaw ba faw loolu duñ ko nangu mukk te waruñu ko nangu mais waruñu jàkkaarlu jamais ak occidentaux yi wala di gërante ak ñoom si leen parce que ñoom itam am nañu xel te occidentaux yi li ñu soxla Afrique moo ëpp junni yoon leen Afrique di soxla waaye bu ñu amee ndaw ñu mel ni ñoom ak seen i xalaat ñoom Ousmane Sonko ak ñu mu àndal ak seen i xalaat dinañu mun a négocier ak tubaab yi ba tubaab yi xam ne ñii ku bëgg a négocier ak ñoom il faut que nga jox leen seen cër il faut que nga aaral leen seen i intérêt ak seen i intérêt askan ak seen i intérêt avenir u seen i réew ak seen i koom-koom yaakaar naa ni ku mel ni ñoom dina mën a wax ak occidentaux yi dina mën a def ak occidentaux yi rawatina français yi ba diggante du am bañante du am kalante du am waaye gagnant-gagnant am naa yaakaar bu baax bon rumeur yi nag ak waxin yi surtout bu dee nguur bu bees il faut que mu bari càmbal ak yooyu waaye ak xel ak dal ak li ma yaakaar ci ñoom ñii am naa yaakaar ni loolu dinañ ko weesu ci anam yu rafet te au contraire sax dinañu am relation ak occidentaux yi ak tubaab yi ak français yi ak feneen lu gën a rafet ak lu gën a njëriñe li nga xam ni ñu fi nekkoon amoon nañ ko wasalaam. aywa mbokk yi doon seetaan Al Moukhtar TV mi ngi noonu kàddu yi ñu jël ci porte parole xalif général des cadres di Cherif Atqana Ould Walid Ould Atqana Ould maam Cheikhna Cheikh Saad Bou ñu ñaanal xalifa bi Cheikhna Cheikh Saad Bou taqiyullah Ould Cheikh al Khalifa yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wel ak mbooleem xalifa kër maam Cheikhna Cheikh Saad Bou yëpp yàlla guddal seen fan bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam lii lañ leen jëlaloon ci Nimjat 2024 fii ci kër Cherif Atqana Ould Walid di porte parole kër gi xalifa bi fa tabarakallah dégg ngeen ak mag ñëpp ak tarixa yi dégg ngeen message bi nga xam ne lancé na ko waaye it dégg ngeen ci actualité nationale bu am Sénégal bi nga xamante ne moom Cherif wax na ko kon taalibe yi autorités yi nañu ci bàyyi xel bu baax a baax kon ñi ngi ñaan yàlla nañ ko fekkee waat déwén fekkee ko ay at yu bëree bëri bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu